en fait. Tonton waaw. Sène ngay délégué de quartier Mhm. dans 12 jours ñu jub ay élection muy élection waaw waaw. présidentielle élection yu bëri Mhm. trop de tension am ak Mhm. yooyu tey ji lan ngay wax ci élection yi nga xamante ne tey ji jub si na en tant que délégué de quartier tey ji lan ngay wax jeunes yi nga xamante ne ñi ngi fii sa diwaan Grand Dakar. waaw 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 parce que xam nga sànq yaa ngi may wax nga ne ñu ne théâtre bi dafa yàqu nag man la lépp a yàqu. Mhm, même politique bi dafa yàqu. mhm, politique yow boo ci daan dugg dañ lay convaincre ba nga gis ne lii yoon boo gëm la nga ànd ci mais boo ko gëmee aussi dañ la ciy tàggat dañ lay tàggat ñu wan la lan nit ku bokk ci parti nu muy mel nu muy def nan la war a doxalee ban maanaam wareef moo baax ci moom pour ni muy militer ak ci réewam parce que booy politique yow pour sa réew la mhm, politique guloo pour yàq sa réew politique guloo pour bañ sa ñoñ politique guloo aussi pour saaga ay nit wala politique guloo aussi pour maanaam nga ŋàññ wala nga suufeel sa cosaan ak sa aada wala nga ñàkk tegginu ba maanaam sa réew am benn perception bu baaxul gis nga loolu nag man accusé wu ma kenn dama ne Sénégal ñëpp koy def mhm, ñëpp a koy def c'est-à-dire léegi dañu xewal suufeel ñàkkal fayda li gën a am solo ci nit ki mhm, mooy cosaanam ak aadaam ak ngëm-ngëmam parce que gis nañu léegi même sëriñ yi sax des fois nit ñi dañ leen di wax ay wax yu ñàkk tegginu yoo xam ne ah man de jamono bu may nekk xale nit ñemewu ko woon nit ñemewul woon tudd turu sëriñ di wax lu tegginuwul te léegi c'est devenu comme bonjour bon aussi da ngay gis politique bi aussi nit ñi dañuy xeex quoi xeex carrément xeex mooy lan mooy da ngay gis ñaar ñu bokk ci benn kër mu jaral leen ñu saagante xuloo xeex tojante bopp et cetera mais loolu est-ce que jar na ko mhm, bon man j'ai dit d'abord que jaru ko parce que dafay mel ni nit ñi dañuy fàtte ne yàlla mooy fal mhm, gis nga yàlla mooy fal amul keneen kuy fal dañu ne nit ñi ñëpp buñ la bëggoon ne yow dañ la bëgg a def président te yàlla dogalu ko duñ la fal mais bu la nit ñëpp bañoon te yàlla dogal ko yàlla moom programme am dafa romb bu nit donc nit ñi delloo si leen seen xel ngeen xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk te benn la gis nga ku mu neex war nga ne kii moo ma neex yow nga am ci liberté ànd ak moom jarul ñàkk tekkin jarul saaga jarul xuloo jarul lenn lu ñaaw parce que nag Sénégal bi ñun ñoo ko bokk mhm, fii lu fi am ñëpp ko ba te gis nga ku nekk président ñëpp ngay uuf parce que bu ne ci kay gis nga nit ñi léegi yeewu nañ yeewu goo xam ne am ñàkk kersa ak ñàkk teggin goo xam ne gis nga Sénégal képp ku ko jël am nga liggéey mhm, xam naa nag ñëpp yàqamti nañ jël Sénégal bii mhm, mais gis ngeen nit ñi ñoo dul mayeti kenn dara la ñu mayoon Ablaye Wade dootuñu ko may kenn fii gis nga ku fi toog boo mënta dajale askan wi yëpp ba ñoom ñëpp ñu bokk daje ci benn maanaam benn yoon wala ñu daje ba mànkoo ba juboo ba dal am ci réew mi wala nga ñàkk a def li nga dige sa nguur du neex parce que sénégalais yar nañ leen tàggat nañ leen ci ñeme goo xam ne amatuñu lu ñuy ragal mhm, ragalatuñu policier ragaluñu kilifa ragaluñu sëriñ ragaluñu seen waajur mais loolu nag man je trouve que baaxul mhm, nit nit toujours da nga am àq mais aussi da nga am yelleef nit da nga war a am foo yem gis nga même bàyyi ma yi sax seen biir da ngay xool ne dañoo am loi dañoo am ligne de conduite kon nit warul ne lu ma neex wax lu ma neex def non loolu du yëfu nit damay ñaan nit ñi seen xel nañ dellu si mhm, ñu ànd ak dal mhm, ñu jiital yàlla ñu xam ne gis nga ñun ñoo bokk lépp loo xam ne moo gën leneen lépp ci àddina li ñu bokk lan la mooy Sénégal gi tey jii bu suuxoon ñun ñëpp dañuy suux kon nañuy jàppandoo àndandoo liggéey képp koo xam ne yàlla teg na ko fi nit ñi ànd ak moom jàppale ko mu liggéey te mu nekk dëgg ci ñun waaye itam koo xam ne da nga ñëw toog bëgg a def safaan non kooku moom sénégalais yi dootuñu ko may nit mhm, bu yeboo gis nga kuy digge rek wala ngay ñeme na fekk yow nga mën a bëre parce que làmb ji ku ci ñëw te yow xamoo réew mënoo yenu réew antanoo réew xamoo nu réew di doxee su yeboo rek nga bañ ci dugg quoi mhm. sinon du neex ci yow mais donc may ñaan nag
yàlla nañ yàlla may njiit moo xam ne daf ñuy gënal gën ci ñun mais ñun aussi sénégalais ñu ànd ci ak sportivité caru xuloo jëlu xeex ku nekk jël sa carte nga dem voter ku la neex mais gis nga yàlla moom mooy mujjee lépp boole ñun ñi nga xam ne dund nañ plus d'un siècle xam nañ àddina nu muy doxee du ne man dama bëgg lii rek loolooy am déedéet yàlla lu mu dogal loolu mooy am mais ñun nañu sabablu rek bëgg lu baax rek tey jéem a ànd ci kaw jàmm ci kaw dégg nga maam bokk benn bëgg-bëgg bokk benn gis-gis parce que loolu rek moom mooy tax réew dëgër réew am doole réew aussi mën a sori parce que bu fukk di gas téeméer di suul foofu pax du fa gaaw a am quoi defe naa ne foofu laa yem parce que junj en fait doy na borom xel ci wàllu politique bi n'est-ce pas Fatima tey jii tonton Mody lan mooy doon kàddu gu mujj gi lan ngay tàggatoo ko internet yi la doon seetaan waaw bon lu may tàggatoo rek mooy d'abord yéen ma féliciter leen kontaan si yéen bon di ñaan di nga am seen structure bi mu yokk jëm ca kanam te mu bokk ci ñu gën a ràññee ci Sénégal mais di bëggee di nuyu itam réew mi yëpp di ci jiital nag sama waa kër sama njaboot waaw parce que béy say wayu tànk di nuyu suma frères yi sœurs yi ñu nekk fii ak bitim réew yëpp mais aussi tout le quartier de Grand Dakar waaw toute la commune sax laay wax ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk di kilifa ñi fi nekk jeune femme notable bàyyiwuma kenn imam yi ak sama donc naataango chef de quartier yi ci Grand Dakar defe naa bu ma limee donc suma président Amar Niang rek lim naa ñëpp waaw wala ma ne Bàcc Fall rek lim naa ñëpp ci Sénégal donc à travers les délégués de quartier et di remercier aussi les structures de santé qui m'ont toujours bien accueilli et qui m'ont fait confiance et qui me font toujours confiance quoi ñoom it vraiment maa ngi ànd ak ñoom def liggéey bu rafet waa région médicale waa Gaspard Camara waa centre de santé bu Grand Dakar ainsi que tous mes partenaires du ROCBAC qui est la structure qui regroupe les associations acteurs de santé de Dakar et du Sénégal maa ngi ci donc di def un coucou au président Baytir Samb ak Ibrahima Niang n'est-ce pas ñi nga xam ne maag ñoom ñoo nekk le trio fer de lance quoi voilà du ROCBAC ainsi que tous les présidents de district quoi jërëjëf voilà kàddu yi am na solo tey moom la ñu dalaloon Mody Fall alias tonton Sène moom lañ ko gën a ràññee mu dalaloon ñu fii ci Grand Dakar ñu daal di waxtaan nañ ci jaar-jaaram waxtaan ci expérience am waxtaan aussi ci carrière am macha allah ku ko déglu xam ne expérience kese la wax ji rafet na lool di leen jox rendez-vous beneen yoon toujours sur Bataaxal di remercier techniciens yi nga xamante ne ñoom laa àndaloon ci liggéey bu am solo bi